ci la bokkoon te Adamo xam na ni groupe WhatsApp boobu amul yëfu ñàkk fayda groupe WhatsApp boobu nekk naa ci 2 ans ba jóge si amul ku mën a taxaw ni Mame Ndiaye sama gel la amul ku mën a taxaw ni maay doxaan Mame Ndiaye amul ku mën a taxaw ni carrément Mame Ndiaye maa ko invité démb xam naa li mu war du dignité laa toogee ci réew mi ak personnalité fantamu ci groupe WhatsApp bi laa ko xamee may ànd ak moom te xamaluma ko daray ñàkk fayda te bu ma ko xamaloo ni duma ko wax ku dee ak sa bàmmeel te na ma ca xam bari na te fantamu ci laa xamee Zale Mbaye fantamu moo ma présenté Zale Mbaye ma dem ci place bi fi Zale Mbaye di nekk ma ñëw fekk Zale Mbaye muy jaay beñe ma am yërmande ci moom ma gis Zale Mbaye di daw guddi di daw bëccëg di daw amul dara di sol yëre yu bon ma xool ko bu ngoon jotee mu dem jaay beñe bu fa jógee ñëw sama place di ma tafal di fomp ay produits ma ne ko Zale kaay ma jël la nga liggéey wax fu jël Zale Mbaye mu liggéey lii laa xamal Zale Mbaye Zale Mbaye ñuy toog di waxtaan di ambiance di kaf di foo di reetaan biir privé am xamaluma ko dara Zale xaw ma ku mu nekkal xaw ma ku mu génnal xaw ma ci dara parce que sama yoon nekku ci li ma séq ak Zale Mbaye muy ngor ak dignité ak fulla ak fayda ak personnalité bi ma woon loolu laa ko xamaluma Zale Mbaye dara te démb bi ma toogee di expliquer sama sëy wax naa leen fi ma xamee fuu mu nekk cag-cag man maa présenté Zale Mbaye fuu maa présenté Zale Mbaye dabaax maa présenté Zale Mbaye ak ñoom papa daam ci man lañ ko xamee ñoom ñëpp ñu ñëw sama place di liggéey sama papa bu dara amee ci réew mi su ma xëyee fajar sama papa laay xam ni dara dafa am damaa xëy sama papa envoyé ma ñaari vocal ma lire benn vocal bi woo ko téléphone permettre ko waxu gor ne ko papa mu ne ma ah ma ne ko yaa ma maye barki démb ci farataag yàlla ak sunnas Muhammad te bi ma jógee ci sama sëy muy ama ko du ci laa gëj a xam góor ba suñu jonnu yàlla tey jii intéressé wu leen waaye damay wax sama diggante ak yàlla man Mame Ndiaye Savon bi ma jógee ci sama kër ci laa gëj a nekk góor ba fuu mii nga xam ne tey moom lañ ma may barki Seydina Muhammad ak sama bakkanu njaboot sama papa ne ma ah ma ne ko waaw mu ne ma kilifa gu nekk dañ lay laaj ñan lañ la yaree woon sa doom moo tax may waslu àq ma woo fuu ba mu ñëw ma ne ko dégg nga wax ju ñaaw ju ñu teg sa der bi mu ne ma man xam naa man maay kan xam naa fi ma juddoo xam naa fi ma yaroo xam naa man maay kan te gaynde bu ko bukki yabee rek ci doxin bala Mame Ndiaye Savon dama laa takk ci farataag yàlla ak sunnas Muhammad te ba ma la takkee ci yow laa mës a yam te mësuma séq ak kenn yëfu ñàkk fayda te duma ko mës a séq ak doomu aadama ñiy wax nag dañuy xëy di wax rek parce que bëgguñu yow nga nekk ci bonheur ndax gis nañ ñu man ak yow ñuy ànd chaque jour di tukki loolu doon seen kumpa tey ñu may ma la ma taxaw wan ni àdduna bi yow laa bëgg tey li ñu mën a def mooy ñu toroxal la waxal la parce que wax nañ la lu ne mësuñu la cee fekk wax nañ la lu ne mësuñu la cee fekk moo tax tey ma wax ak yow pour nga bàyyi xel li ma lay wax ne la man sama yoon nekku ci te àdduna du yàgg ba ñu woon man mbirum góor jigéen sama yoon nekku ci duma défendre góor jigéen encore une fois défendre uma góor jigéen sama yoon nekkul ci góor jigéen lijjantiwuma góor jigéen ndax man jullit laa di wax baatu laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon tey man duma bokk ci ñuy promouvoir góor jigéen Zale Mbaye sama nit la sama doom la dëgg la ma ne ko ndax dangaa xam Pape Cheikh Zale Mbaye waatal ma ci ndeyam ak baayam ne ma man xawma Pape Cheikh Diallo waa Zale Mbaye bu ma waxee loolu man li ma wax laa mën a gëm ma tourné page ku ne xam na ni bi ma voyagé jee bi ma ñëwee man Mame Ndiaye Savon ñu may teeru bi Zale Mbaye taxawee di wax ak li mu daj ci internet bi ci laa taxaw ne ko may naa la billet Dubaï may ko billet Dubaï wutal ko visa bi ma toog Zale Mbaye tukkiwul ma ne ko Zale lan moo tax tukkiwoo mu ne ma damaa annière billet bi man promouvoir ma góor jigéen sama yoon nekkul ci góor jigéen te àdduna du yàgg ba àdduna du tukki may promouvoir góor jigéen ànduma góor jigéen te bu ma ko xamoon it duma ko wax parce que sama yoon nekku si ku nekk ak sa vie mais man pour te dire man promouvoir ma góor jigéen sama yoon nekkul ci góor jigéen